asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ñëw nañ tey ci seen fukkeelu vidéo ak ñeent ba tey ñu continuer lu jëm ci wàllum formulaire yi ñu doon jàngale tey nag ñu fas yéene leen wan nag ngay def ba éviter maanaam exploitation failles yi nga xam ne mooy faille de sécurité yi te ñu koy wax ay injection SQL wala hackers yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy spammers yi di ko jëfandikoo. kon exploitation wu maanaam variable bi ñu leen doon wax mooy kon $server PHP bi nga xamante ne hackers yi ñoo ko daan ci lañ daan jaar donc pour nga éviter ñu koy exploiter da ngay utiliser fonction bi di HTML special character nga xam ne moom mooy dindi lépp luy caractères spéciaux kon code formulaire bi ni muy war a mel kon ni boo commencé sa formulaire nga def méthode égale post action bi donc fii ngay def écho da ngay njëkk a jiital fonction HTML special character bi comme ça nga def nag variable bii nii en paramètre maanaam entre parenthèse bu ko defee fonction bii di HTML special char bi dafay convertir caractères spéciaux yëpp en entier HTML loolu jotoon naa leen ko expliquer loolu dina jàpp bu baax ci faille de sécurité bi léegi ba nga xam ne utilisateurs yi nga xam ne dañ koy jéem a exploiter maanaam di jaaree ko ci variable PHP self bi duñu am liñ bëgg kon ci jeexantal bi lii lay lu mel ni ngay am forme méthode égale post action test.php commercial gis nga ni mu convertir kon gis nga voilà gis nga yëpp da koy daal di kon convertir donc tentative exploitation dafay échouer ba pare kenn du la causer tort daal kon loolu lu am solo lu mat a xam la ci côté sécurité bi waaw étape yi nga xamante ne nag moom mooy pour nga valider say données yi utilisateur bi di bind ci formulaire bi xam nga formulaire moom nit ki mën naa bind lu ko neex waaye yaay fexe ba forcer que li mu war a bind pour formulaire bi mën a valider daal variable bu ci nekk kon yaay wax li champ bi lii moo fi nekk bu dee email nga forcer des fois mu am arobase nekk email bu valide bu dee lien et cetera donc yëpp validation formulaire moom lu am solo la loolu la ñuy wax ci informatique contrôle de saisie étape bu njëkk bi da ngay passer variable bi fonction bii di HTML special char donc de PHP deuxième étape bi mooy nga dégager caractère inutile yëpp mooy espace supplémentaire yeeg onglet nouvelle ligne ak yooyu yëpp à partir variable bi nga xam ne moo jógee ci données formulaire donc ak PHP trim moom mooy supprimer espace entre début et fin de ligne étape 3 mooy nga supprimer lépp luy anti-slash yoo xam ne utilisateur bi da ko dugaloon ak fonction bii di strip/sys bi moo koy dindi donc ba noppi dina am itam ba noppi maanaam li nga xamante ni moo gën a pratique mooy nga créer benn fonction buy def lii yëpp quoi en même temps benn fonction boo xam lii yëpp lay def chaque fois day vérifier yi si c'est valide rek après mu jàll voilà léegi nag étape yooyu dañ leen ko wan ci ay exemple daal voilà par exemple bii gis ngeen étape de validation formulaire donc bi ci njëkk mooy da ngay définir ak initialiser variable par exemple $non égale $email égale $genre égale $commentaire égale $website yooyu yëpp donc est égal à vide voilà mi mel na nga def $non égale vide $email vide $genre vide $commentaire vide et $website égale à vide mais nga defee que nii moo gën benn ligne rek ngay am fii nag if $server request méthode égale post maanaam bu fekkente ni serveur bi dafa envoyé post moom mooy toujours bu envoyé donc $name bi test input $post de nom day vérifier est-ce que jot na benn lu jóge ci formulaire bi loo xam ne neemam non la woon donc même chose ak email bi $post de email bu fekkee jot na email bu ñu posté $website test input gis nga même chose commentaire ak genre donc mu ñëw fii nag créer benn fonction test input data gis nga test input $data fekkente ni
test bu fekkee te ni par exemple fii jox nga ko variable bi mu dindi espace en début et fin de chaîne gis nga fii bu joxee après fii lay dindee anti-slash bi fii lay dindee caractères spéciaux après mu retourner la kon lii c'est important am benn fonction rek la mooy dindi yëpp donc day jël valeur bi dindi espace yi dindi anti-slash yi dindi caractères spéciaux après retourner la kon li nga xamante ne moom mooy variable voilà donc moo nekk nii donc test input bi donc saa yu ko utilisateur bi joxee noonu rek donc dafay ñëw dindi yi mu war dindi yëpp ba pare après soo koy jox variable bi di name voilà étape yi nga xam ni ba tey kon mat naa bàyyi xel mooy ci tàmbali script bi kon vérifier nañ est-ce que envoi am na $server request méthode bi voilà donc est-ce que am na bu fekkee amul formulaire bu fekkente ni amul dañuy ignorer kon validation bi bu fekkee nag maanaam respecté na kon ñu daal di soumettre kon formulaire bi jar na aussi ñu ngeen xam ci exemple bi ñu jógee champ yëpp dañ leen champ yi ñu war a saisir yëpp dañoo nekk lu facultatif waxoon naa leen ne lu facultatif mooy loo xam ne rek maanaam utilisateur mën na bañ a dugal dara bu dee ci formulaire d'habitude sax bu dee champ yi obligatoire dañuy gis dañuy def benn étoile pour wane ne lii c'est obligatoire donc bu fekkee lu facultatif nag script bi dafay dox même su fekkente ni utilisateur bi bindul dara voilà donc étape bi ci topp nag mooy ñu créer champ obligatoire yi ak message d'erreur yi nga xamante ni donc mën na am si nécessaire donc naka ngay gérer champ yi donc leçon bi day lay wan naka ngay créer ay champs yoo xamante ni saisie bi dafa obligatoire par force utilisateur bi dafa war a bind dara daal ak message erreur yi nga xam ne moom mooy am su fekkee bindu fa dara wala su amee erreur donc nom prénom email genre gis nga fii day vérifier su fekkente ne la poste de nom dafa vide empty day vérifier mooy voilà moo nekk ni la fonction empty dañ koy utiliser pour vérifier est-ce que variable yi correspond na maanaam ndax dafa vide wala am na dara empty loolu lay vérifier est-ce que $poste de nom bi est-ce que dafa vide wala dafa am dara donc su fekkee dafa vide ma créer benn erreur nom def le nom est obligatoire sinon kon mooy vidul ma daal di koy jël ak fonction bi nga xam ne moom mooy régler problème yooyu ñu leen wax sànq donc nga jël variable bi daal di koy jox kon $nom donc ni lay valider kon tester pour mu leer ne maanaam jàll bu ko defee ci formulaire bi nag gis nga fii nom input type text name après ñëw echo gis nga $error de voilà ci suufu formulaire bi donc ngay créer benn span bi mooy fii erreur bi di affiché wu donc saa yu fekkente ni nom bi amul dara rek daf lay bindal ni la lan kii le nom est obligatoire voilà donc noonu lay demee validation de nom donc moyen bu yomb pour valider nom yi tamit par exemple $nom gis nga fii jël nga variable bi jox ko nom waaye fii da ngay tester gis nga voilà da ngay tester donc bu fekkente ni dafa am benn ci caractère yi slash caractère bi wala i et cetera mu daal lay defal erreur ne la seules les lettres et les espaces blancs sont autorisés voilà donc fii aussi beneen te test la neen la pragmatique dafay rechercher benn motif dans une chaîne elle renvoie vrai si le motif existe et faux sinon par exemple yii nii yëpp day vérifier bu ci exister donc mu renvoyer la donc message bi
ba tey ci validation formulaire bi donc bi gën a yomb te kii mooy utiliser fonction filtre var nag mooy pour valider adresse email quoi, validation d'email. Donc mooy bi gën a yomb donc mooy nga jëfandikoo donc filtre var day vérifier ndax adresse email bi voilà adresse bu baax la daal, est-ce que c'est bien formé. Exemple balaa email test input, gis nga fii nga jël email bi utilisateur bi saisir dindi yi ñu ci war a dindi yëpp jox ko variable bi, après nga def filtre var, donc nga jëf $email filtre validate email, voilà donc day vérifier est-ce que format adresse email bi baax na. Ok donc fii su baaxul mu jox moom muy bindal le message bi. Ba tey même chose, donc fële ngay dem créer span boobu daal di afficher message bi. Donc pour valider URL nag moom ba tey $pragmat bi mën nga ko utiliser, donc gis nga gis nga donc yii moom chaque fois booy amee email booy valider ba nga utiliser même chose voilà donc gis ne fii bu fekkente ni donc def nga vérification bi, donc créer sa message d'erreur mooy website error, au cas où mu am erreur nga def URL invalide. Donc lii nag moom mooy formulaire yi dëgg-dëgg moo lay permettre nga dugg nag ci projet web professionnel yi, xamante ni am na nag ngay def ba télécharger ay template, commencer nga personnaliser, créer sa formulaire de connexion, insertion, modification, recherche ak yooyu yëpp daal. Donc loolu nag moom mooy PHP avancé, maanaam nga xam ni loolu moom cadre professionnel. Donc li ñu doon def ca tàmbali ba tey, donc loolu la ñuy wax PHP de base yi. Donc yii aussi boo ko comprendre dina am solo lool, maanaam lu jëm ci wàllu formulaire yi naka ngay fexe ba valider formulaire boo xam ne champ texte kese la, boo xam ne email kese la, ak boo xam ne URL la. Donc yooyu yëpp nag ngay def ba mën koo valider. Kon yaakaar naa bi mooy doon suñu fukkeelu vidéo ak ñeent, mu doon li jeexal cours bi, te tamit nekkoon vraiment série bu am solo boo xam ne boo ko toppee benn par benn di ko xoolaat dina dem ba PHP de base bi moom di nga ci am base bu baax a baax. Ko defee nag leneen li nga xamante ni moom mooy peut-être pour les projets professionnels, loolu nag mooy laaj PHP avancé bi nga xam ne foofu moom day créer carrément day créer carrément projet du début à la fin. Kon ñu leen di jaajëfal bu baax, di leen wax ne kon ñu ngi yemale fii série tutoriel bi nga xam ne moom lañ doon def ci développement web 3 muy PHP. Kon di leen jox daje fan yi incha allah ci seen beneen série ci yeneen langage. Jërë ngeen jëf.